Sidi Birahim muslimin ahmadina lu xel xamul xëy mel ni yow de padduna Sidi Birahim muslimin ahmadina lu xel xamul xëy mel ni yow de padduna xam nga lu kenn xamul kawe lu xel xalam jëf nga lu kenn jëful baraw yaa mata xam anta alhabibu walqadimu lilqadim anta safiu walxalilu walkarim yaa yoon wi jëm ci dëkku Bamba ak mbiram yaa jiitu yaa xamal ñu luy maye ngërëm siraatul mustaqimi yaa tàllal ko saw yoon a jub ko aw ci ngay àggal ko mat nga taxam taraw ñaram sërgem amul set nga tajak mislu ko faal fi mu ne amul mat nga taxam taraw ñaraw sëkem amul mislu ko faal set nga tajak mislu ko faal fi mu ne amul Cheikh Ibra Fall falu nga jiitu ñëw fale kuy jéem a takk say maqaama day tële Cheikh Ibra Fall xam nga la jiitu bay xamal te lii nga am nga ku njëkk bay amal hustu min alqadimi ma kalal fikar yaa xam le xidma ma talaazumi sikar ibadatul xidmati yaa ko ënni ñaqal sëriñ bi ràggi xol lay dinni yaa raw ñaraw kullal kiraami yaa ko tiim yaa sayyidu saadaati xillu yaay karim xillun habibun mawridu rijaali mazawna fil xaali wal maali yaay muccukaay yaay rawukaay yaay yëngal sun xoli faal ba ñuy sikar di kennal mahabbatul xalili Cheikh Ibra Fall moo saf sunuy xol moo waral ñuy amee aal mahabbatul xadimi Cheikh Ibra Fall moo saf sunuy xol moo waral ñuy amee aal mahabbatul xalili Cheikh Ibra Fall moo saf sunuy xol moo waral ñuy amee aal yaay wokk xol yi yaa ñu tàggaleeg sago taxañ sunuy xol muy lëkkoo ni ay wago yaay wokk xol yi yaa ñu tàggaleeg sago taxañ sunuy xol muy lëkkoo ni ay wago xol yi murid yi yëpp yaa ko tooyal sa tur wi rek day yéegi nit di jooyal Cheikh Ibra yow rek a waral sun xol di tooy sun tooli xol yi yow de yaa tere ma booy say may ci Bamba menn xel du ko xalam jéggi nga ay kàggu te yaay géejug xikam jombal nga kanfoore yi ak ñi wan na lef fànni uloom yi ngay dëxañ ci say yëf mat nga matal ñamat taxam boole xamal mboolem ñi xam am nga la jiitu bay amal raw nga rawal set nga setal taxañ sa mbir turuqu ahlullahi ñetti at nga sar mos nañ sa mbir ba tax ñu bàyyi lañ yoroon jox nañ la lañ amoon te bàyyi ñam xamoon ma léebu ñii njort la faal ci foo newul waylun li man an ka tawal laa tey biral jantum joloor nga waaju bañ nga tiim ko way hun la oo ak tuskarem woo naa ko giñ naa ne kuy gëstu mbirum xaliilu ngir wax ci lëf day alku kii lañ wóolu wattu nga maa siina anit dafatiri kuy seet sa mbir ci téere moo ko réeree wattu nga maa siina anit dafatiri kuy seet sa mbir ci téere moo la réeree doo ñii te doo ña jiitu woon amoo misaal jamono dootu am ku mel ni yow rijaal Sidi rijaalu waaju sooru góox na kaasu posonta alku ndéem de teew na waaju galam ba gis lu bokkul ak sa mbir kooka de dóor na ab loxoom ci aw xatar waylun li man ilaa siwaaka maala wa man abaaka xat awat dalaala ku gumba naan gisul lu jant ci bëtam bu diggu njollooree mu yëg ko ci cëram feeñ nga ne fang leer nga naan ñi waaju tëx ba gumba bay xalam feneen kookaa torox rijaal yi ak artaabi ñépp a xam xaliil kuñ muri ay kiiraay mu xam ne yaay jalil ko ab xolam lëndam du gis xabiibu Sidi Birahim mat nga yaay la biibu mat nga ci lépp xel du xalam yokku la lëf Bamba la sol def la ci xol yi yaa ñu saf meloy xadiimi yépp yaa ko boole ba tax jëmmam ji rekk lañ lay xoole jariñ bu jëm ci yow ku koy xalam tamit fa xarru ko dalaa la yow fépp nga mat ku lay fexee jariñ dafay xëy jariñu ku lay lorit kasaaka yaa xettaliñu mos nañ ci yow loo xam ne waaju mos ko fab lam yoroon ak lam jox amoon jébbale ko mos nañ ci yow loo xam ne waaju mos ko fab lam yoroon ak lam xamoon jébbale ko gis nañ sa mbir doy loo ko jàppatuñ leneen lu dul sa jëmmu naa la faal amoo feneen adoo ilal ilaahi bil mahabbati adoo ilal xalili bil mahabbati ma am tisaali amri laay waqati ayaa siraaju yaa xalilu yaa habib bayhi ajib yaa mugniyan an tabib li taw di def ci suuf si bay xëy di ñoral lu ful ko fopp ngay tawal sun tooli xol li taw di jëf ci suuf si bay xëy di ñoral lu ful ko fopp ngay tawal sun tooli xol banaa lu dul yow jàpp naa yaay seral xoli siddiq yi boole seen xel di dalal jox nañ la sun lépp te bàyyi ñépp tey mooy ci yow ngir xam ne yaa ne fépp nangul ma yi bayit te def ko muy liggéey te jëm ci yow ngir yow lu jëm ci yow du géey muhammadul aminu moo fi doon biral yi lay bayit booleel murid yi partelal muhammadul aminu moo fi doon biral yi lay bayit booleel murid yi partelal yokkal bégum murid yi ñay sindiix yi tey xel la den murid yi ñay sindiix yi yokkal bégum murid yi ñay sindiix yi mokkal yokkal bégum murid yi ñay
ñay siddiq yi tey xettaleen mari di ñay sindiq yi amin ci barkeb seyxuna malaasuna muxtiquna mafarruna mafzawuna wal ta naan ñi fay durus xasiida yi ñuy sax ci mbég te tey taxoo xasiida yi nangul te nangul bépp waay ju lay bége may ko la muy dagaan mu am ko nam bëgge nangul te nangul bépp waay bu lay bége may ko la muy dagaan mu am ko nam bëgge saa soo masaana tudd ab turam ci moom mu jóg taxaw di fudd ngir tàggoog sagoom saa boo masaana tudd aw turam fi moom mu jóg taxaw di fudd ngir tàggoog sagoom ëddee maam Cheikh Ibrahima Fall ci Seexu Ibra gën gi may te nang ko may fépp fu muy jàngee nga teew fa ngir Xaadim Abdu Joxaane nang ko may ci Seexu Ibra gën gi may te nang ko may fépp fu muy jàngee nga teew fa ngir Xaadim moo jub te dëggal làq ngor te ñàkk caaxaan tekki xir ci say xasiida te door def ko ni jant fi nujuuma murit la boo xam ni du mer ci am murit na mucc wér yow rek la xiif yow rek la mar yàlla nang ko feeñu yow Xaadim yàlla nang ko may ay këri kër ak lépp lool des na ko war ci xeet yi sang yi di war te dolli koy cër fa Xaadim yàlla nang ko wan ahlu badar ak Seexu Ibra ci lu bir balaa déwén ay yaa basir defal ko fadaxu lil Xaadim ñaan ngi du far mbaa gënale sab xola fees ci waajile ngir nii mu def sun waajile asmah li badrinil kiraama yow Seexu Jóob yàlla na nga saf sàpp ci màggal mi ñu saf yàlla ak Bamba saf yàlla na nga saf sàpp Xaadim